Amadou Ba. Badara Gadiaga. gis nga doy na de yéen excès goo leen ku nekk di wax yow Badara kii la def. mu dóor ma kurpañ ma taxaw ma ngàdd ko mu këppu. Badara yow it nit nan la lay dóoree kurfañ dóoroo ko kurfañ nga koy ngàdd. bu ko defaatoon suba ma defaat lu raw la ma ko defoon. Amadou yow tamit lan nga jotee kii ba koy dóor kurfañ. dafa falsifié BFM. waaw Ousmane Sonko Badara est-ce que bi muy def loolu moo tay li mu doon def. ba mu koy def la muy def xam na ko da koo def ci tayeefu bakkanam. waaw mais man damaa gis ne wax jooju moom du ciy faral di wax de. bi mu xamee ni wax jooju nag am na fu mu egg Sénégalais yi loolu la ñuy wax di populisme. loolu mooy lan si wolof. ni ma koy waxee ci wolof. non wax dëgg yàlla man xaw ma ko de est-ce que doo laaj Diallo Diop ba xam. Diallo Diop nuñ koy waxee. Diallo Diop lan la wax. mooy ma riirandoo wala essayer wax li nit ñi bëgg a dégg rek. maanaam loolu pour jublu ci lan. pour nax leen ba wëlbatiki leen ba am li nga bëgg. loolu de doy na waar mbaa xam nga ne Badara am na fit bi nga xam ne mun na xaar ba ñëpp nelaw mu génn dem yoonam. fitam mayu ko ko. li tax nga ne fitam mayu ko ko. ñi mu ko signé xam ne lu mu séq ak ñoom. ana Badara sax Badara soo toogee ba gisoo kenn nooy def. sàqi daw.